ah dangereux nag. Makane nuyu naa la. fay naa la. Makane tey lu la andi arène nationale jour talaata. heure bi daawoo génn de. dafa mel ni suñu ministre moo ñuy recevoir. waaw. waaw moo tax ñu tey ñu ñëw arène nationale. tagg suñu liggéey yëpp ñëw wuyu si ko. dëgg la doléance yi lan la. bon doléance yi dañ koy déglu rek. waaw parce que am na ñu ma dégg. ay location stade ay affaires yooyu. d'accord mais nañ xoolaat prix bi. déggaguma exactement ñaata. mais avant Covid bi 500000 la woon ah. bon su chéré daal xam naa ni ñu bëri dootuñu tëgg. waaw ndax am na ñoo xamante ne dañuy tëgg làmb te duñ ci dépassé 3 wala 4 millions. donc am na noo xamante ni su demee noonu rek. waaw ñu bëri dañuy reculer quoi. te loolu dara jarul. ndax làmb lu muy créer ci Sénégal dafa bëri. dafa bëri. emploi yi. waaw surtout emploi indirect. donc nañu waxtaan daal bu juboo ba xool naka lañ koy cadrer. ba ñëpp mën cee. gis seen bopp. waaw gis seen bopp. l'homme du 4 février 2024. yaa tëgg Niang bu Ndaw Zarco mais coow li bari na trop. waaw c'est normal. c'est normal Zarco ne nañ ko utal adversaire bu gën a yamu mbaay te jël na. waaw Zarco guerrier la. moom na dina am ñett ba 4 ba lu ko neex ci avance ndax lu muy def ci làmb. waaw su ko neexee waaw. donc mais dina bëri combat ak Niang bu Ndaw. incha allah dina bëri bu soobee. kon bu jëloon ne day restituer 4 millions yi ngeen ko joxoon loolu nan lay demee. non Zarco waxul loolu de. Zarco waxul loolu de. Zarco lu mu wax. dafa ne rek ñu wutal ko beneen adversaire. waaw dinañ ko wutal beneen adversaire certes mais am na contrat ak Niang bu Ndaw ba pare. waaw loolu après ay waxtaan la beneen détail la. mais noo gisee Zarco keroog. phénoménal la. bandi géew. kon sa produit boobu li nga defoon si moom da nga ko teeloon gis xanaa. non waaw dañuy jéem a nekk visionnaire. waaw comme Père Gaston rek. waaw moom yii la daan def. donc su ma ko defee rek wàcc na. visionnaire combat bi jaay na boppam ba pare Niang bu Ndaw. non jar na fu mu nekk nii. jar na. xaaral ba ñu jógee ci le premier fu mu nekk nii dañuy focus ci le premier. après li ci des moom incha allah. le premier billet yi ñaata la. parce que on est à. waaw 6 000 francs. 15 000 francs. 30 000 ak 100 000. nga delloo njukkal président de la république. incha allah ak le premier ministre Amadou Ba. waaw noonu loolu la ñuy koy doxalee. Modou Lo pare na. Boy Niang pare na. dañoo xiifante. Modou Lo nee na du joxe couronne. Boy Niang nee na daf koy jël par force. le premier lépp leer. ba pare ñoom ñu ñamalante keroog fee. le premier lépp leer kay laa. Boy Niang peese ko. waaw peesante nañ de. ba ci tàggatoo bi bu ñuy nuyonte ba ma taxawee noonu seen diggante ña ngay bësante sax. nga xam ne que ñaar ñi xiifante na. mais tirage pour journée classe bi nag kañ la le tirage loolu la ñuy yëpp di xaar. dañoo focus trop ci le 1er janvier. mais suñ ci jógee incha allah dinañ def plateau spécial claf. def présentation bi ci le 1er janvier mbëri ñëw taxaw. incha allah. Zarco ñu Niang bu Ndaw dinañ ñëwaat le premier wala. mën naa nekk dañuy ñëw. tey yàlla. dañuy ñëw. merci monsieur Makane Mbengue arène nationale la ñuy taal. incha allah jërëjëf merci.